alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stighaali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad saahani liwatani bihi nafa ma anfani wa hadani li. bismillahi rahmaani rahiim. assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu dellu si waat ci 1520. démb nag dañoo déclaré woon 1520 te démb 1519 la woon. mbokk mi nee na moom daal dafa gis waxtaankat yi di ŋàññi bëgg àdduna ak bañ dee, te nee na àdduna moom mu ne su ko ñàkk bëgg deet maanaam bañ ko. nee na ndax ginnaaw boo feebaree da ngay faju, ndax lan boo fajuwul mën ngaa dee. looy bëgg a def war caa dee nga moytu loola. nee na loolu ndax loolu bu dee loolu mooy bañ dee daal, nee na kon moom dafa mel ne bañ na dee te bañ dee neexu ko, ndax dafa dégg du yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam ci xadis mu tudd ca xubbu dunya wa karahiyatul mawt, maanaam bëgg àdduna ak bañ dee. li tax ma indi hadis bii nag ci njëlbéen gi dafa dëppoo ak li ñu doon waxtaane fan yi muy wàllu tànn te sénégalais moom munta tànn, ndax liñ weesagul rek saa yoon tànnee réccu ko rek réccu ko nag boo ko waxee mooy ñu ëpp ci nit ñi nga dégg ñuy wax ñëpp buñ doxee tuuti rek wane ni réccu nañu kat kii nu tànnoon. loolu moom don dina am nag ñu bari mbooloo moo xam ni jombul ña ngi cay jariñu, wala ñoom daal ña ngay rafetlu ñoom la ñu tànnoon. waaye loolu moom war nañ ko seetaat bu baax. waaye bu ñu duggee ci hadis bi rek dinañ comprendre bu baax lu tax laaj bi. mbokk yi, xubbu dunya wa karahiyatul mawt, bëgg àdduna ak bañ dee. bañ dee du boo feebaree na nga faju bañ dee tax, déedéet. ngay jéggi ci télé bi oto bi ñëw nga taxaw ndax bañ mu fiir la bañ nga bañ a dee, loolu déedéet. loolu moo jaadu, yooyu moo jaadu. waaye bañ dee nag mooy lu bari yaa ngi koy bañ a wax te nga war koo wax, ndax boo ko waxul yàlla dee la ko laaj. yow yaay ki ko war a wax, te boo ko waxee am na lu muy defar, am lu muy fekk. waaye ñi moo ko wax jàpp ngay boo ko waxee lii mën nañ la caa faat, wala yaa ngi muslu foo toll bañ faatu lool mel ni danga ko def aw naqar. dee ci boppam naqar la lool, te dee yàllaa ko bind. ngay moytu lu yàqal diine ji, lu yàqal nit ñi seenu dund, ndax defa nga ni boo ci diggee yow mii mën nga cafaatu say morom yëpp nekk ci. waaye yow moom yooyu la ñuy wax, yooyu baaxul. waaye bëgg àddunaat sol lu rafet lu bëgg àdduna de du ñëpp buñ sol lu rafet dañoo bëgg àdduna. am na kilifa gu daa wax na nga defar sa jikko ba ku la miin rek du la nungootee bàyyi. defar sa jëmm ba ku la seen rek sopp la. waaye nag boo defaree jikko ci ba ku la miin rek du la bëgg a bàyyi jëmm ji noonu xañ na sax, waaye boo defaree jëmm ji ba ku la seen bëgg la, ba ku la gis rek bëgg la. waaye nag solo yëru yu rafet de xuyala alislaam ba muy wax ci wàllu col gi mu ni koo xam ni dafa sol ay mbubbam mu sëmbartelu ngir rëylu kooko la yàlla rëbb. kon nañ ci dolli loolu. waaw la Seydina Omar ñëwoon waxal Seydina Ali rek. Seydina Omar dajee ak kenn ci jullit ñi di ko laaj noo def rek mun ko maa ngi fi di bañ dëgg rek
maa ngi fi di bëgg fitna, maa ngi fi di nangam yu bari mu wax ko Seydina Omar nag loolu lu tax ci biir jullit ñi am ci ku nekk fii léegi di bañ dëgg, léegi di bëgg fitna, di kii yu bari la ko wax. Seydina Omar ñëw ci Seydina Aliyu ko kii wax na lu ëpp, wax na lu ëpp moom xam nga dafa dëggu ba te mu jëflante ak moom, waaw wala mu jàjj ko. Seydina Aliyu ne ko kii wax na dëgg, mun ko kii lu mu waxe dëgg, mun ko waaw. waa ji ne ko dama ko ne maa ngi fii di bañ dëgg la, mun ko almawtu xàqun lu suñu borom moo ko wax, dee dëgg la. waaw mun ko waaw mais bëggu la dee nii, mun ko kon wax na dëgg. mun ko ak lan, waaw mu ni man maa ngi ci bëgg fitna rek. mun ko innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun lakum, doomam yi mu bëgg nii ak alal fitnal di noonu la ko décortiquer ba mu Seydina Omar nag xelam soo ko dem ci loolu. kon waxuñu yooyu waaw ku ne yaa ngi lan ñaan fan wu gudd loolu ko ànd ak wér, doo ñaan yàlla naa dee mukk. waxuñu nag moytu googu ak bañ mu gaaw a ñëw ji déedéet, waaye nag bañ goo xam ni wax dëgg yàlla day am lu mu yàq ci diine ji, yow it sa ngëm yàlla bu boobaa léegi matatu, ndax lii yàlla moo la digal nga def ko, nga man ko ba pare bañ koo def ngir lan, ak it dee mel ni dalaa naqari, yooyu la ñuy wax alakul xaali. ñaar yooyu nag dafa nekk nag jàngoro ci xeet wi. yonente bi daana ko moytuloo nit ñi, mooy bëgg àdduna ak bañ dee. daana ko moytuloo saaba yi lool. jamono nag ni yàlla binde nit, bakkanub doomu aadama daa baaxoo bëgg àdduna, daa baaxoo bañ dee, rawatina nag ngëm yàlla bu fekkee nekkul ci sa xol bi. jullit yi nag ñoom dañoo war a xam ni àdduna gii ñu nekk aw yoon la, fu mu jëm àjjana la jëm wala alaxira. bu àggee ci dëkk bu ñuy wax alaxira daal, moom yoon wii di àdduna, ñaari kër ya fa am genn nga ciy dugg, te doo ci dugal sa bopp, waaye la nga nekk woon ca àdduna moo la ciy dugal, wala yërmaanay sunu borom subhanahu wa taala ca àjjana ja, wala mu maanu ci yow nga dem ci safaan ba, wala iyaasu billah. waaw ñu nag ñooy gumba tax lu ci yu baree bari xol yi fees dell ak xir ci àdduna ak xememtéef ak nekk ci lu la neex, fexe ba dund rek, fexe ba jag. lépp loo xam ne danga ko war def ngir jaat ci sa loxo wala ci sa làmmiñ wala sa xol, ñetti jaxat yooyu defoo ci benn. loolu nag bu amee, loolu kon gis nañ ni jàngoro la boo xam ne mi ngi ci ummatu sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. bu ñu àggee foofu nag day dëppoo nag yonente bi alayhi salaatu wassalaam la mu waxoon ni yushiku an tadaa alaykum al ummamu kama tadaa al akalatu ila qash'atiha fa qaalu aw min qillatin nahnu yawma isin ya rasulullah qaala bal antum yawma isin kathirun walakinakum qushaa'un ka qushaa'i sayli. waaw lu mu ci teg wal yansaanna allahu min suduri udwikum almahabata wal yaxsafanna allahu fi xulubikum alwahna. ñu ne ko wama alwahnu, mun leen xobbu dunia wa karaayatul mawt. salaam danaa wax ni di ngeen dem daal ba ñu leen di ségatoo ci biir xeet yi, wenn xeet wi ngeen doon, mel ni ay till yu gis aw rab wu ñu jàpp wala ay xaj di ko ségatoo, kii xëcc jëme fii kii jëme fii, wala xale yi mu ñu leen tegaleen ndab ñu ñëw giiroo ko, wala genn gétt ay bukki dugg ci gétt gi, kiy jël xar mu mag, kiy jël mbotte, kiy jël nangam. léegi nag ñu ne ko waaw
xanaa bu boobaa léegi dañuy néew dañoo jàpp ni boobaa lislaam lay néew lool lool yeneen xeet yu bari lool mun leen bu boobaa kay di ngeen bari sax naam waaye da ngeen doon al toppe rek waaw da ngeen doon al toppe rek puuke bi ne ci kaw ndox mi bu tawee muy walangaan këyit yaag perméable yu woyof yaag xob ya moom fu ndox ma jëm fa lañ jëm noonu ngeen di mel te bu boobaa yàlla day nocc ci seen xol yi noon yi xëy ba ragal gi ñu ragalal jullit yi bu njëkk ba noppi def ci seen xol yi yéen ak complexe di def ci seen xol yi al wahn ñun ko lan mooy wahn mun leen mooy bëgg àdduna ak ragal dee allahu akbar mbokk yi noo ngi dund loolu de li nu dal lépp virus ba coronavirus bi gën a garaaw mooy xobbu dunya wa karaayatul mawt bi nu dal jullit yi sëñ bi àgg nañ 2 milliards di buñ ko xoolee dëgg-dëgg am nañu koy wàññi 1,5 million 1,8 milliard 1 million ak nangam waaye buñ ko xoolee bañ waxee ni mat nañ 1 milliard yu manqué 400,000 ak léegi yàgg na léegi nag des na ci nun kon lii lu garaaw la ci képp koo xam yaa ngi jihaad képp koo xam yaa ngi laaj am réew wala ab gox te ni ab jullit nga doo gëmm fatuus ci li nga xam ne mooy responsabilité njiit ci lislaam dëgg la réewu lay nga ne waaye bul ko taafantalaayoo waaye ay jullit ngay jiite de ay jullit ngay jiite ñi leen rax ay chrétien lañu waaw dunyaa mu xeebu mii nga xam ne wax dëgg yàlla war na ko remplacer ak alaxira yam ci rek alaxira suñu yoon nekku ci ba nga xëy ni kërit la nga fi bàyyoon moo xam la ca dagan ak la ca araam lépp njaboot gi doon na ko la ca araamoon dina tax su mbugal ma di continuer ba faw ñëlee lu leen neex def ci ñoom loolu lu ko fi jarat te loolu la ni gis saa su ne rek te kenn mu nit ci dara mbokk yi nanu dëpp bu baax waaw duniyaa taxuloo jóg bal innaha daarul mamar wal axiratu hiya daarul maqar aduna mooy escalier bi nga jaar foo jëm alaxira kon aduna taxulaa jóg waaw alaxira mooy maqar mooy fa la tax a jóg ndax mooy fa ngay sax yaa xawmi innama haadihi xayaatu dunya mataawun wa inna al axirata hiya daarul qaraari allahu akbar waaw yéen nit ñi kër gi di àdduna moom ay jumtuwaay ay bagage la rek waaye fa ngeen di saxi fii taxu leen a jóg mooy alaxira mooy daarul qaraar waaw mbokk yi bu meleen daa gudd ci yow nga gudd fan lool wér lool bari la lool wallahi lu gàtt la wa innaha mahma taalat fa hiya qasira wa mahma azumat fa hiya xaqira bu rëy ci nit ki lool mu doon lu ne ci àdduna ñu koy dégg fu ne wallahi lu xeebu la misaal ko ci guddi rek lu guddi gi yàgg fajar dina fekk insha allah waaw ki kon fokk dund gi am fu mu yam nga dugg bàmmeel wa ma haadihi xayaatu dunya ila lahwun wa laibun wa inna daara al axirati la hiya al xayawaan law kaanu yaalamuun waaye xamuñu ko waaw lahwun wa laibun rek yi fi nekk fii moo tax yitteelul sunu borom alayhi salaam mus naa misaal saabatul kiram ci ni àdduna xeeboo ci addis boo xam ni addis bu wér la waaw benn bis dafa romb gàtt bu medd bu tuuti lool mu ñëw daal di bëgg cee jàngale nee nañ mu ñëw daal di jàpp ca nopp ba
mu ne yéen ku ci mën a jënd lii waay ci ab dërëm kum ko jaral mu ne moo kii moom lii moom luñ ciy bëgg loo xëy ba muy dund amul solo sax waxuma laa léegi muy medd kay mu ne atuhibbuna annahu lakum ku ko ci bëgg moom ñu ne ko wallaahi law kaana hayyan kaana ayban fii li annahu ashaqu fa kayfa wa huwa mayitun kii kay moom Seydina Muhammad moom doy na sëkk maanaam kenn bëggu ko ci loolu lu mu ci teg fa wallahi la dunya ahwanu ala allahi min haza alaykum Muslim génne na hadis boobu mu gën ci yàlla ni leen maa ngi gën ci yàlla ni adduna mii li mu gis nga ko ni pourtant rëy na lool moom adduna nit ñi di ci rayante nee na ahwanu moo gën a doyadi moo gën a xeebu fa sunu borom ci meddi mi mbokk yi ndekk kon meddi moo gën a tekki dara adduna waaye yow doo def ndànk kon adduna mi nga jiital loo jiital àllaaxira bokk leer na leen di nga dee di nga dekk yow julit bi gëm nga loolu gëm nga ko tax rahimahullahu ka waxal ni innama dunya ila aljannati wa naaru tariqun wa laylu matjarun wal insaanu ayaamu suuxun gis nga ko dañ innama dunya adduna mii kat ila aljannati wa naari tariqun aw yoon la wu jëm fan nee na àjjana ak sawara mooy li ma wax sànq rek xam na àjjana wala sawara rek wa laylu matjarul insaan guddi nee na mooy magasin commerce bi nit di commerce bu guddi jotee kon na nga jóg commerce de lan defal say raka lu tuuti léeg-léeg guddi bokk waaye guddi ku koy nelaw ba mu jeex bus bu ne imam Xasaali nee na sa genn wàllu dund yépp danga koo nelaw wal ayaamu suuq bis yi mooy sa marché mbokk yi kon waxtu yu jot noonu yam fii rek asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani